wax te dellu siwaat waaw soxna Diarra ñu doxantuwaat rek daal di dem xool yi nee naa la li nga xam ne mooy nekk ci marché yi actuellement nag ku ne xam na ni marché yi prix légumes yi am na ci yoo xam ne wàññeeku na am na ci yoo xam ne fa mu nekkoon ba tey jugu fa balaa may xuus ci lool rek may jaajëfal ñi nga xam ne si ba léegi ñu ngi toog di ñu teewlu ku ci mel ni Serigne Ka macha allah surtout sëñ Moussa Ka bi maa ngi koy kontaane bu baax a baax ma nga ca diwaanu Mariste waaye ci noonu soxna Diarra tey ma fas yéene waxtaanee lu am solo ñu koy wax limon ci wolof ci français ñu koy wax citron nag nekk lu am solo ci dundu doomu aadama ndax daa nekk garab goo xamante ni li ñu koy utiliser fii ci Sénégal bari na trop am na ci ñoo xam ne sax dañ koy saxal ci seeni biiri kër limon nag origine bi jógee fa la nga xam ne moo di Asie fa lañ ko njëkk a découvrir waaye fii ci Sénégal yi bari na ñu koy utiliser bu baax a baax ci wàllum santé soxna Diarra limon nag nekk lu am solo ndax nee naa la am na 42,4 milligrammes vitamine C nag bu ñu ko waxee ku ne xam na ne am na solo ci dunduk doomu aadama mu nekk ay ferñeent yoo xamante ni da koy dollu nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam waaye soxna Diarra bu ñu dikkee ci li nga xam ni tamit moom moo di limon mu baax lool ci santé ñi nga xamante ni dañuy bëgg di maigrir maanaam bëgg di jeex luñ bëgg jël poids dañuy faral di utiliser li nga xamante ni moom moo di citron ñu gën ko xam ci limon soxna Diarra limon it nee nañ ñu moytu ndax baaxul ci li nga xam ne moo di xol ñi am feebaru xol dañ leen di tere ñuy faral di ñu bañ di naan limon lu bare baaxul ci kër waaye it soxna Diarra li ma gën a soxal it ci limon bokk na ci njëriñ gi nga xam ne am na ko ci deru nit ki maanaam ci peau ki nga xamante ni day faral di utiliser limon ci deram am na ci ñoo xam ne dañuy préférer bu ñuy tëdd dañuy dagg limon bi daal di koy pressé di ko bomb ci seen der yi boo xëy suba sangu da ngay gis sa der ni muy naayee ni peau bi di éclater waaye ni muy amee solo ci li nga xam ne moom moo di peau am na solo daal bu bari boo xamante ni da koy def ci li nga xamante ni moom moo di yaramu nit ki waaye it bu ñu ñëwee ci aspect cosmétique am na ci ñoo xam ne dañ koy faral di utiliser genre masque dañuy jël limon ñu daal di koy boole café Nescafé daal di koy def genre masque boo xamante ni ñun jigéen ñu ci bari dañuy faral di utiliser genre masque yu mel noonu day tax sa kanam du bari tache du am picc et aussi li nga xam ne moo di peau grasse day hydrater aussi sa peau mu am solo lool waaye it ci wàllum infection nga xam ne sonal na jigéen ñi limon da cee am solo bu baax a baax am na ci ñoo xam ne dañuy wut goutte 1 litre ñu daal ci pressé doomu limon di ko raxasee seen kanam dafay tax infection du leen di sonal lu bari et aussi baax na ci jigéen ñi day fermer jigéen et aussi bu fekkee ni que ñi nga xamante ni aussi dañu di faral di am xeetu poqataan surtout tàngaay bi dañ naa la ngay jël limon pressé ko di ko bombee sa poqataan day tax day dindi li nga xam ne moom moo di odeur ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax soxna Diarra dañ ciy defar li nga xam ne aussi moom moo di diw am na ci ñoo xam ne diw limon la ñuy faral di diwoo surtout suñu mbokku góor yi ñu ci bari diw limon surtout sedd bi nii nga xamante ni yaram yi parfois de peau yi day sèche yaram yi di wow di utiliser li nga xam ne mooy di diw bi nga xam ne dañ ko defaree en base de citron dafay am solo bu baax a baax am na aussi li nga xam ne moom moo di savon dañ ciy defar savon macha allah am na aussi ci bu ñuy xuusee ci wàllum cuisine soxna Diarra limon nag dafa am solo ci togg surtout ñun Sénégal fii suñu togg yi dafa am solo bu baax a baax parce que lu mel ni ginaar nga xam ne dafa xaw a sëcc en général bu ñu koy raxas dañuy utiliser limon pour mu mën a dindi si caay bi ak ratax bi nga xam ne day faral di am ci ginaar bu dee jën aussi dañ koy taamu parce que da ko ci ndax jën dafa sëcc aussi dañuy soxla nga ci pressé limon bu bari bu ko defee mu mën a rey li nga xam ni moom moo di sëccaay beeg xeet yu mel noonu dañ ci faral di defar aussi genre cake yoo xamante ni dañ koy faral di lekk am na ñoo xam ne jus citron tamit moo leen gënal jus citron baax na ci ñi nga xamante ne day lakk graisse aussi ñi nga xam ne dañu xaw a big nga xam ne dañu xaw a am tuuti taay dañuy faral di naan li nga xam ne moom moo di jus limon parce que daf leen di dimbali ñu gën a maigrir bu baax a baax soxna Diarra ci aspect cuisine ba tey dañ koy faral aussi di def ci yenn xeetu dressage gis ngeen ni miel bi aussi boo ko booleeg li nga xam ne moo di sucre
daat ci def limon aussi dina dimbali nit ki mu def ko genre gommage boo xamante ne gis nga pour kanamam day tax surtout jigéen ñi nii sa kanam day belli dafay set ba pare dafay benn éclat boo xamante ni moom lay dégager. et aussi ñi nga xam ne dañu bëgg blanchiment dents maanaam bëgg a weexal seen i bëñ dañ koy boole bicarbonate daal ci paccal li nga xam ne moom moo di citron raxasee ko seen gémmiñ day tax sa gémmiñ dina am xet bu neex ba pare dina weexal li nga xam ne moo di say bëñ. pour terminer nag ci wàllum comme ñun Sénégal lañ nekk wàllum yaram pour defaraat yaram ak yooyu en général dañuy faral di wax ni que booy boole laurier ak limon dina dimbali nit ki si wàllum cat maanaam nga boole laurier ak limon nga baxal ko day dimbali nit ki si wàllum cat. waaw limon daal li muy def si nit Maam Jaara du rek lu ñuy lekk du lu ñuy jiwoo du lu ñuy naan mais nag ci wàllu bâtiment am na solo ci li nga xam ne moom moo di dunduk doomu aadama. pour résumer nag tey lii lañ leen indiloon ci citron ngeen ànd ceeg soxna Idiya Thiam. macha allah jërëjëf soxna Idiya indi na lu am solo ci limon te gis nga njariñ yi nga xamante ni wane na ko ci daal di ko ci wax ci ki nga xamante ni mi ngi koy jëfandikoo yemul ci ñu defar ay diw mu doon limon yemul ci nga di ko naan mais dégg nga li mu wax tey ci astuce bu am solo maanaam cat li sonal nit ñi ku ne xam ne ni Sénégal fii cat moo sonal ñëpp rawatina ñun mbokki soxna yi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax sañaam lan nga ñu mën